asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne bi nekk Ben Makhtar officiel di leen wax ramadan mubarak alayna wa alaykum ku si nekk maa ngi lay jéggalu di la talal loxo di lay jéggalu di ñaan ngeen jéggal ma man itam maa ngi leen di jéggal ndax waxante la man maa leen di yónnee ay vocal di leen jox ay vidéo di waxtaan ak yéen di leen jox ay mbir waaye dara leerum mu ne tooñu ma leen waaw yéen itam tooñante bi mën da ñàkk parfois nit yónnee la message wax la loolu métti parfois itam ñu jëflante ak nit mu am lu ko métti loolu yëpp daal ñu ngi siy jégalu bu baax a baax waaw di ñaan yàlla itam yàlla dimbale ñu ñu sàmm ñu fajal ñu suñu aajo ñu ñëpp si zaahir si baatin weer bii nii weeru jàmm yàlla la ay bonus la dégg nga te itam lépp lu si nit def rek yàlla da koy ful fexe la ngeen si def lu baax di def istixfaar di jégalu yàlla suñu borom di joxe azaka di jëflante si jëflante bu rafet ak doomi aadama yi di julli di ñaan itam waaw lépp loo leen doon ñaan benn rek augmenté leen ko ngeen koy ñaan fukk incha allah ko yéen yàlla dafa ñu jàmm si zaahir rek si baatin tey damaa ñëw fas yéene indi secret bu am solo lool bu jëm si wàllu kon mu leen ko waxee rek yu jëm si wàllu noo bi fii ak juróom-ñaari fan incha allah tey nag mooy ñaareelu numéro bi mu jëm si nob bu am solo lool di leen ñaan nga jëfandikoo si lu baax te nob bi itam du nu la neex nga koy defee. ku koy def na ànd ak ijaaba na jub na sell du nu la neex nga koy defee waaw kon nag li ngeen gis ni ay dàll la dàlli carax ngeen ut mooy dàlli carax yi xàmmee ngeen ko yii ngeen di ut bu ko defee ndeyjoor bi ak càmmoñ bi bu ko defee càmmoñ bi dégg nga moom ngay bind suratul falaqi ndeyjoor bi nga bind si suratul naasi suratul falaqi boo xoolee am na ay mim suratul naasi am na ay mim falaqi bi moom ngay si biir mimi falaqi moom ngay bind turu ki nga bëgg moo xam sa jabar la sa jëkkër la sa xarit la sa yaay la sa papa la sa patron la ko mënti doon waaye si miimu falaxi bi daal si miim yëpp si ngay bind turu kooku noonu ak bu la neexee ak turu yaayam boo xamul turu yaayam nga bind turam rek soo paree nga teg ci miimu falaxi yëpp beneen dàllu bi nga xam ne mooy dàllu ndeyjoor bi nga bind si suratul naasi bi yow su tur rek moo si dugg sa tur ak sa turu yaay bu la neexee soo paree nga tëj ko bu ko defee ñaari dàll yi da nga koy dëppalante maanaam fi nga xam ne foofu lañ koy solee waxuma fu ñuy dëgg si suuf de fi nga xam ne foofu lañ koy solee yooyu ngay dëppalante ñu jàkkaarloo su ko defee nga ut benn buum di ko takk boo koy takk nag di takk dàll yi comme genre say yooyu di ko takk da ngay ñaanaale sa soxla di takk di waxaale sa soxla di takk di waxaale sa soxla sa ñaan daal soo paree da ngay jël loolu noonu dàll yooyu noonu nga dugal ko si sa suufu rondal wala nga ut foo ko kasee rek foo ko denc di leen ñaan nag ngeen jëfandikoo ko si jëfandikoo bu baax ndaxte li ñuy sonn di ko def yëpp parfois ñu dégg ñu saaga parfois ñu dégg ñu ŋàññ parfois ñu dégg lu ne ndaxte lu baax moom lu baax la rek dañoo tell si jamono joo xam ne bu njëkk nit ñi dañ daan dem fu ne di uti ji xam-xam fi nga toog ngay toog nag léegi nii xam-xam di ñëw di la fekk si yàlla nag moo bindee noonu àddina dafay dox dégg nga mais nag su dara demee ba nga xam ne ku nekk fa nga toog mën ngaa jëriñu fa nga toog mën ngaa am day tax tam yàlla tam day am ñu mu koy def si ay nitam ñi day leen jox lii ñi mu xañ leen lii kon nag yéen ñi def leen lu baax te itam alxuraan ak lépp mën du si gën a bëri alxuraan lay joxe mais nag ngeen di set di sell di def lu baax di ko wax di jub am ijaaba baax yaatu su ko defee alxuraan karim boobu noonu ngay utiliser mu mën laa jëriñ dégg nga kon àddina moom loolu la rek ñun ñëpp ay doomi aadama lañ soxla yaa ngi fi coono yaa ngi fi problème yaa ngi fi bari fi waaye nag ñu ngi ñaan yàlla di ko faj si zaahir ak si baatin ngeen góorgóorlu seen côté diine ngeen di jàmm yàlla bu baax. jigéen ñi ngeen di muñ si sëy yi métti na góor yi ngeen muñal seen soxna yi dégg nga te gore dafa baax da leen gore si sëy yi waaye toog nekk nit ki lu la neex nga def ko lu la neex nga wax ko dafa métti da leen xool ne yàlla moo leen wax ne pour ngeen sëy bu rafet waaw kon mi ngi noonu ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu soo jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh